bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala hada al amin sayyiduna wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa radiyallahu an barzaqil maktumil ghaib taajul aarifin wa imaamul awliyaa sayyiduna wa mawlana Cheikh Ahmad ibn Muhammad at-Tijani Cherif radiyallahu taala anhu. assalaamu aleykum ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bii di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum te muy bu ngeen ma santee rek ma dolli leen mu mel ni itam zaman bu nekk jaam bi li muy soxlo mooy boroomam di ko dolli moo tax ñu koy wax nag ni ko kon zaman bu ne war nay sant yàlla waaye dellu si di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moom la wax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin te mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jagleel ko diine bi nga xam ni moom mooy diineel islaam te mu wax moom borom bi ni inna diina inda allahi al islaam mu wax ni diine ca man yàlla moo di diineel islaam kon diine ji nga xam ni itam yonent bi ci la basé wu ba message universel bi nga xam ni moom la ko borom bi jox mu di ko jàllale ànd ak téere bi nga xam ni mooy alquran te rëdd lépp luy dellu ci ni jaam bi war a taxawe ci digganteem ak boromam diine jooju tey mooy islaam ñi ciy bokk nu wax ni ñooñu ay jullit lañ ñu bokk ci cadre ba nga xam ni mën nañ leen tuddee muslim muy ay musulman waaye itam yàlla wax ni cadre bi nga xam ni moo féete kaw muslim mooy muumin waaw soo ko defee ñooñu ñooy croyants yi te itam baatu yaa ayyuhal lazina amanu boo dégg alquran wax ko dafa fekk ñi gëm te seen gëm dëggu moo tax mu di ko wax waaw moo tax bàyyi ci xel di am solo waaye su ko defee it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mission am yombul waaw ndax yàlla daf ko indi mu jànkoonteeg jamono joo xam ni jamono ju lëndëm la waaw bi muy juddu ca Makka fekk na boobu xëram yaa nga fa waaye itam fekk na boobu ñiy jaamu xëram ña nga fa waaye fekk na fa it aada boo xam ni dindi ko du yomb moo tax bi mu demee ba yàlla indi nubuwa bi
sol ko ci moom mu wax ka nag ni ko jot na pour nga woote waaye woote boo xam ne dafay ànd ak nga waar nit ñi pour ñu jëm ci man yàlla waaw xam ni maa leen bind waaw te itam yàlla ni ko condition bi it yomb na waaw wa ma umiru ila li ya'budu llaha muxlisina lahu diina hunafaa waaw wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika diinun qayima waaw yàlla ni ko suñu bëggee adhéré ci islam faw nga woo leen wax leen nag ni leen diina ju jóg jaa ngi nii waaye dafa am lu mu àndal ñu ni li mu àndal ñu ni mooy jaamu yàlla boo xam ni itam dafay ànd ak nit ki di sellal waaw nit ki nag mënoo sellal ba gën a sellal jaamu yàlla ko julli waaw mu ni ko bu julli ñëwee nag la ca des muy wàllu solidarité daal di ñëw te solidarité fa la génne azaka amee solo waaw yàlla ni yonent bi nag comme wax nañu la ni yaa ayyuhal mudassir qum fa andir waaw kon nag message baa nga noonu su ko defee yonent bi jànkoonteeg obstacle yu metti ndax boobu ñu bari mënuñu woon nangu mu ñëw nu wax ni kat moom yonent bi mi ngi waaraate waaye itam ci biir waaraate bi mi ngi ciy wane ni kat amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul yàlla waaw amul benn buur bu ñu war a jaamu jëdi jëri ñàkk jaamu jëdi lore ku dul yàlla waaw te loolu day dellu si wàllu la noo tuddee unicité de Dieu waaw mooy wéetaayu yàlla ak kennal ko waaw ba tax borom bi jàngale ko ci suratul ixlaas waaw bismillahi irrahmani irrahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad waaw te boobu loolu ñoom màkk mënuñu ko woon dégg waaw ndax aada waaye itam li am solo mooy yonent bi mu sonnee ci ku mu wax tey lii bu suba ay détracteur am wax lee waaw mu demandé yàlla moom yonent bi ñaan ko mu may ko yoon bi muy jaare pour ñu mën ko dégg waaw su ko defee yàlla ni yonent bi comme jàllale message bi rek moo la war mu ni ko ak nu situation bi compliqué yow na nga jàllale sa message waaye yàlla nag ni ko dinaa la may benn yoon boo xam ni boo ci jaaree ku dégg baax na ku déggul it baax na waaye def nga sa warugar waaw yonent bi laaj ko ban yoon lay jaare ci waaraate bi yàlla indil ko li nga xam ni moom la tubaab yi di tuddee tey le réveil des consciences waaw le réveil des consciences waaw mooy la ñu tuddee yeete waaw parce que réveil des consciences mooy indi la ñu tuddee changement des mentalités waaw yonent bi ca la commencé di yeete waaw yàlla ni ko kon defal focus te la ñu tuddee le réveil des consciences xam nga yeete du arrangé ki nga xam ni bi muy tënk nit ñi walla bi muy tënk ñi mu am mi ngi leen tënk ci réeral leen kooku yeete du ko arrangé waaw moo taxoon yonent bi daan taxaw di demander ña nga xam ni ña nga woon Màkka mu laaj leen yàlla yiñ doon jaamu ay siècle ndax yàlla yooyu mës nañ leen mënal dara waaw te boobu fekk na lu nekk nga fa waaw ñoo ñoo tuddee laata ñoo ñoo tuddee manaat waaw yonent bi laaj leen ndax yàlla yiñ doon jaamu nu tuddee leen ay xërëm ñu nekk ca Kaaba ga fees ca dell ndax ñooñu am na bis ñu mënal leen dara waaw te boobu fekk na ñi nga xam ni dañ doon nëbbu dëgg yépp la leen arrangé woon mooy ñu gëmloo ne ni yàlla yooyu kat ñoo fi ne waaw
yonent bi commencé la ñoo tuddee le réveil des consciences su ko defee nag doute commencé waaw mooy gaa ñi commencé di yeewu waaw ndax réveil des consciences fu mu dugg rek ña doon nelaw dañuy commencé di yeewu su ko defee ñi commencé imaginer ni yàlla yi kat ay xeer la yu ñu yett ñi imaginer yàlla yi ay bant la yu ñu yett waaw te fa ñu taxaw defe naa ni mënuñu fa sax jóge bu ñu leen fa yëkkatiwul waaw ñu commencé xool nag ñu xam ni conscience bi nga xam ni mooy message bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di véhiculer te muy message yu mission islamique ñu ni message bi doole bi mi ngi commencé di feeñ ci biir population doole bi mi ngi commencé di feeñ ci biir population bi parce que ñi nga xam ni mësuñu am xel ñaar ñi ngi commencé di am xel ñaar waaw yonent bi mi ngi leen di yee su ko defee ñoo ñëpp imaginer ni yàlla bi kat mënulu leen dara ñu xam ni kon kii mënul doon seen yàlla waaw waaye ñu gis ni asamaan ñoom bi ñu juddoo fii lañ ko fekk kon asamaan jiitu na seen yàlla yi waaw ñu gis ni bi ñu juddoo fii la ñu fekk suuf ñu gis ni kon suuf it jiitu na seen yàlla yi dut commencé waaw su ko defee nag bu ñu commencé di yeewu rek nit ñi commencé di adhérer di topp ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga loolu moo tax li doo tuddee réveil des consciences ñi ko gën a ragal mooy ñi ëmb nit ñi ca la ñoo tuddee naxaate dañ ko ragal waaw ndax yàlla dafa ni yonent bi na nga xaar nag ci ni ngay yeetee nii mu ni ko na nga xaar nag noonu yu bari danañu taxaw sa kanam pour weddi sa mission waaw yonent bi ni ko lu tax yàlla ni ko weddiwuñu sa mission pour wax ni mission bi du dëgg ndax rek dañu xamul ni dëgg la xam nañ ni yow ko jóg nga waaw ndax ñoom ñoo la tuddee al amin waaw ñoom ñoo la tuddee al amin muy le juste muy l'intègre waaw ñoom ñoo lay dénk seen alal waaw ñoo lay dénk seen alal parce que xam nañ ni dërëm du ci manqué mais yàlla ni ko boo gisee nuy daje ñoom ñëpp wëlbatiku ni dañuy dal sa kaw weddi la c'est parce que mu ni ko yaa ngi soogaal laal nag li nga xam ni boo ko laalee rek seen naxaate yi jeex mu ni ko mooy yaa ngi soogaa def la ñoo tuddee réveil des consciences yaa ngi def changement des mentalités waaw suñu yeewoo nag mu ni dañuy xam ni kon ndeke ñii dañ leen doon nax su ko defee nag ña leen doon nax dañuy perte ña ñu amoon suñu perte ña ñu amoon yow la ñuy jël comme seul responsable waaw moo tax yàlla ni ko na nga xaar seen foudre ñëw na nga xaar ñu jug dal sa kaw na nga xaar ñu embargo la na nga xaar sax ñu génne la màkk ba nga juddoo waaw parce que ni ngay yeete mu ni du leen arranger ci seen biir société waaye gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu mu focaliser woon lu am solo la waaw ndax gis nga jullit balaa ngay mën a jaamu yàlla ak xel mu dal da ngay yeewu ba noppi waaw balaa ngay mën a jaamu yàlla ak xel mu dal xam nga jaamu yàlla ak xel mu dal mooy nga xam ni yoon bi nga nekk di jaamu yàlla yoon bii la yàlla rëddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy yoon bi ngay ñaan toujours ci fatihatul kitab booy julli ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala dalin amin waaw gis nga yoon boobu balaa nga ciy mën a nekk da ngay yeewu ba noppi waaw su ko defee nag yeete ñaar ñoo ko gën a ragal bi ci jiitu mooy borom mbooloo mi bañ mbooloom rëcc ko kooku bëggul ko yeete waaw bu dee dafa tënk mbooloo mi te tënku leen ci xaqiiqa ci aada la leen tënk kooku du sawar mukk ci yeete waaw ndax foo yeetee rek aada jóge ndax yonent bi mu ñëwee aada yi mu fekkoon màkk yëpp aada wu lan la woon Abu Lahab jaar nii boo yoree kuréel gële notable bale diwa ko fi tegoon maamu diwa ko fi tegoon loolu la fi fekkoon ba mu ñëwee nag wan leen ni yàlla kenn la te yàlla mooy changer système ak situation ca zaman ba mu ko neexe boobu ñëpp xam ni bis bu yonent bi véhiculer message boobu ñëpp yeewu te bu ñëpp yeewoo dem seen yoon waaw su ko defee nag ñu commencé waaw
moo tax yonent bi xam foofu ni ndekete la ñoo tuddee le réveil des consciences ñi ko gën a ragal mooy ñi tënk seen mbooloo ci nax leen dañu ko ragal waaw ndax bu mbooloo ma xamee li xew rek ku nekk dafay seet yoonu boppam waaw xam ni la koy àggal ci yàlla moo ko xam beneen bi itam mu xam ni ñi ko gën a ragal ba taxoon nu koy tudd di way notable Makka ak di way notable fii di way yor marché bi mu xam ni mooy ñiy def politique politicienne ñoom aussi dañoo ragal la ñoo tuddee réveil des consciences parce que bu nit ña yeewoo dañu nu xam kiy gérer cité bi ndax ci seen intérêt la nekk mu gérer ko wala nekkul ci seen intérêt waaw moo taxoon ay détracteurs am bare yonent bi nag ni comme yàlla moo ko jox mission bu mu war a jàllale moom loolu yoonam du ci ne la ko yàlla wax loo rek lay wax waaw ndax boromam dem na ba garanti ko ci baatu wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha waaw yàlla garanti na ko ci ni loo waxati rek maa ko wax du wax mukk ci bakkan waaw su ko defee yonent bi nag ni kon dina indi la na tuddee réveil des consciences waaye gis nga li yonent bi focalisé woon ca zaman boobu su ñu demee ba toll ci axiru zaman mais loolu mooy doonaat priorité bi mooy doonaat réveil des consciences changement des mentalités waaw parce que tey bare na ñu topp diine fekk toppuñu ko lu dul ci aada waaw bare na ñu topp diine fekk toppuñu ko lu dul ci aada xam nga tey li yàlla wax ci alquran mu yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi alwasila waaw yaa ayyuha alladina amanu kon waa daayiratul iman lay waxal ñi gëm seen ngëm di dëgg taqullaha mooy nga ragal yàlla mooy li ñu mag ñi waxoon ni soo ko bëggee xam mooy boo wéetee xam ni yaa ngi ci ay loxo boo wéttali ko it xam ni yàlla mi ngi lay gis kon nga wét ak nga wéttali ko moom ngay yemale waaw parce que doo ci xool nit ñi yàlla nga ciy xool wéeruwaay bi ngay wut mu jàllale sa digganteeg sa borom mais wéeruwaay boobu dafa am looy wut si moom waaw te yow mi dem niñ koy waxee jël kurus ga jox ko sëriñ bi ni di way sama sëriñ da nga war a laaj balaa ngay wut sëriñ lan ngay toppee sëriñ bi ba noppi waaw loolu nga war a laaj ndax da ngay topp sëriñ bi ndax alalu àdduna wala da nga koy topp ndax commerçant la ca marché ba wala da nga koy topp ngir mu yóbbu la ci yàlla waaw moo tax boo doxee tuuti nag da nga war a natt sa bopp ndax ki nga jox sa bopp mi ngi lay yóbbu ci yàlla ni mu lay yóbbee ci yàlla mooy nga natt ndax yaa ngi gën a ragal yàlla ndax yaa ngi gën a jege yàlla ndax yaa ngi fonk julli ndax yaa ngi fonk alquran ndax yaa ngi fonk li yàlla wax ndax yaa ngi ci siraatal mustaqim soo ci nekkee nga xam ni kii kat la nga doon wut si moom yaa ngi koy am waaw waaye boo gisee ni bi nga nekkee ci moom yooyu defoo ci benn wala da nga ko gën a sori nga xam ni kon li yonent bi doon def ca jamono muy la ñoo tuddee réveil des consciences yow war nga njëkk changer sa mentalité waaw lu am solo la waaw loolu lu am solo la nga xàmme ko waaw boo ko xàmmee rek dem waaw boo ko xàmmee dem parce que di nga gis nit topp nit jox ko boppam te moom sax du xam loolu lan la ko jëriñ du ko xam boo ko laajee du ko gis waaw wala nga laaj ko mu delloo la ci sant waaw dama ko topp rek ndax nangam la sant loolu moom boo demee bitim réew dafay reeloo nit ñi sax ndax yowmal xiyam amul sant amul kenn ku ni woo yowmal xiyam ba ni ndax nangam la sant moo tax ñu woo ko amul waaw moo tax ku basé wu ci sant waxoon naa ko ni boo demee ëllëg yowmal xiyam da nga am surprise ak regret parce que amul kenn ku ñuy taxawal yowmal xiyam ba woo la ni boo gisee nu woo la ndax yow kat yaa ngi sant nangam moo tax ñu woo la waaw wala diw mi kat lu tax nu terale ko àjjana ndax nangam la sant déedéet waaw yooyu ci Sénégal rek nga koy dégg ak réew yi nga xam ni dañu bëgg aada comme Sénégal waaw yowmal xiyam li ñuy attee nit mooy li alquran wax ni ila man atallahu bi xalbin salim waaw xol bu sell te xol bu sell mooy xol boo xam ni borom lumière ma nga fa waaw léegi nag su ko defee nit ki moom moo war a defal boppam la ñoo tuddee diagnostic waaw xool ndax fa mu nekk ma nga fay jëriñu ci wàllu yàlla wala jëriñuwu fa waaw parce que gis nga volonté ak engagement bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni war nañ ko mettre au service de l'islam loolu yëpp li ko indi mooy nit ki xam ni fa mu nekk ma nga fay jëriñu ci diine waaw lu am solo la lu am solo la
volonté ak engagement bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni jullit yi nañ ko mettre au service de l'islam ni ngay déggee jullit bi wax ni maa ngi sonn ci waxtaan ak nit ñi ñu mën a jaamu yàlla, maa ngi sonn ci waaraate, maa ngi sonn ci sama alal ci yoonu yàlla, yooyu yëpp yonent bi nee na balaa nga koy def fenn da ngay bàyyi ba fay jëriñu ci sa digganteeg yàlla. waaw da ngay bàyyi ba fay jëriñu ci sa digganteeg yàlla. inna allaha astara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. waaw bi yàlla di wax ni dafay bàyyi ko engagé wu ak bakkan, engagé wu ak alalam pour mu mën ko wecc aljana, ëllëg aljana di dëkk waaye mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni loolu yëpp balaa lay jàpp fekk mbooloo ma nga adhéré mbooloo moomu di mbooloo islam di la jëriñ ci islam waaye du nekk mbooloo aada. waaw moo tax ñu ni lanoo tuddee réveil des consciences su amee si jullit bi ñu ni li jullit bi war a njëkk def priorité am mooy mu xam ni fi mu nekk waru fa nekk ngir aada. waaw waru fa nekk ngir aada. waaw waru fa nekk ngir giir sàngam, waru fa nekk ngir rek nee ñu nàngam. fam la mu war a nekk mooy la nga xam ni moom mën na seede boppam ni daf koy jëriñ ci digganteem ak yàlla, te kuy jëriñu sa digganteeg yàlla xam nga ko, ku jëriñuwul sa digganteeg yàlla xam nga ko. moo tax yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi sonn ci waaraate waaye maa ngi lay def nag nga focus ca la ñu tuddee réveil des consciences. mu ni boo ko defee léegi nga xam ñi nekk ci dëgg ak ñi nekkul ci dëgg. waaw yonent bi xëy rek commencé yeete. waaw bi mu dee yeete borom mbooloo ya nga xam ni dañu tënkoon seen mbooloo ci naxaate commencé nag waaw commencé nag nekk ay noonam. ñi nga xam ni dañu tënkoon seen mbooloo ci business commencé nekk ay noonam. yàlla ni ko yeeteel rek. waaye yeete na ba mujj na borom mbooloo yooyu kenn desatu fa, ñëpp dem seen yoon. ndax nit ñi suñu yeewu xam fa ñuy teg seen tànk. waaw moo tax loolu yonent bi doon def suñu demee ba axiru zaman loolu dafay gën a doonaat priorité. waaw ndax nit dina yeewu sax waaye iblis dafay dëkk bés bu xëy rek mu ñëw ci xelam, ndax iblis boo nekkee ci yoonu njub rek la lay sonal. iblis du sonal mukk ku nekk ci yoonu ndëngte. waaw ki nekk ci yoonu ndëngte li iblis di njëkk jàpp mooy def na la allié xaritam nga. ki muy sonal mooy ki nekk ci siratal mustaqim tegu ci yoonu njub, kooku la iblis di jege chaque jour mu koy jéem a influencer pour mu yàgg di wéy ci yoonu ndëngte boobu. waaw day nekk ci yoonu njub iblis di ko xamal yoon bii kat jubul, di ko xelal pour rek mu dem ci ndëngte pour mu ànd ak moom. waaye ki nekk ci ndëngte kooku iblis du sonn ci mu. yàlla ni yonent bi defal focus ci la réveil des consciences. waaw mu ni su boobaa ñi xàmme ñëpp danañu xàmme te lu am solo la. te lu am solo la, looloo tax loolu lu jaraat di xàmme ci zaman bi ñu nekk la. waaw ndax di nga dem ci koo tuddee kilifa dénk ko sa bopp nga ni ba nga koy dénk sa bopp wala ba nga koy jox sa bopp wala ba nga koy wóolu wala ba nga koy def wéeruwaay yàllaa taxoon, waaye doo dégg mukk mu soññ la ci sa wàllu julli, doo dégg mukk mu soññ la ci sa wàllu koor, du la soññ sa wàllu azak, du la soññ ci wàllu lu baax, du la soññ ci siraatal mustaqim. waaw moom daal lim lay soññ yëpp boo ci gëstoo suba ba ngoon da ngay gis ni intérêt personnel am. waaw su ko defee nag yow nga topp ci rek nag waaw kooku nag kenn mënu ci dara, kooku kenn mënu ci dara. waaw day gis ñoo xam ni duñ la soññ lu dul seen bopp. waaw na nga xam ni man mii daal ni maa fi ne. waaw nga ni waaw yow d'accord nga yow taalibe bi mu fi jógee ni la na nga xam ni sama doom moo fi ne. nga ni d'accord nga bu ñu fi jógee ni na nga xam ni sama sët fi ne nga ni d'accord nga waaye léegi d'accord googu ba kañ nga topp ci loolu. su la dalee da nga war a xoolaat li yonent bi jàngale woon muy réveil des consciences, nga xool li lay jëriñ sa digganteeg yàlla, nga xam ni bàmmeel bi ngay dugg ëllëg lenn la fa mën a jëriñ mooy lumière. fooy sàkk wala fooy jokk boo fa mënul am lumière yaa ngi ci perte sa temps foofu. waaw foo mënta jokk nag laa wax boo fa amul leer gu lay jëriñ na nga xam ni boo duggee sa bàmmeel lumière lañ fay contrôler waaye kenn du fa contrôler aada wala kiy sant wala toolu diw wala toolu diw. bi ci gën a garaaw sax mooy da ngay gis nit jël nit jox ko boppam bis ba nga joxee sa bopp lañ lay yóbbu ca benn tool boo xam ni xamoo sax tool ba fu mu féete ci àdduna. waaw nga nekk fa di bay tool boobu ba màggat abandonné sa waajur abandonné sa soxna abandonné say doom te kat say soxna ak say doom yaay responsable war leen dundal nga abandonné leen. nekk ca tool ba di bay ni sëriñ balaay bayal su ma paree danaa am barke. fooy jële barke balaa ngay am barke da ngay fexe ba def li yàlla santaane ba noppi ndax barke buy jóge ci yàlla lay jóge loolu la yonent bi daan wax.
gis nga yeete boobu yonent bi daan yeete ba mu ko commencé ca la Makka commencé màbb waaw Abu Lahab ak ñamu làqoon ñëpp commencé xam ni kat kii dafay tappale waaw ñeneen ña commencé yeewu ba ñu commencé yeewu nag islam commencé am doole waaw moo tax ñu génne ko Makka ndax dañ ni kii bu fi yàggee di wax yi muy wax su ko defee nun yàlla yi ñu leen gëmloo woon ni leen ñi ngi ci kaaba gi taxawal sunu mbooloo yi nu amoon fii nëbbu leen ci xéram ak ñëpp daan ñu bàyyi waaw te yooyu la yonent bi doon wax ba mu waxee yooyu nag ñëpp commencé natt seen bopp di xool ndax ñoom ndekete ñi nu àndaloon ndax ñoom jëriñu nañ ci wàll ñu gis ni yàlla yi amulu leen benn jëriñ ñu gis ni ñenu àndaloon ni seen intérêt kese la ñu nekkoon ñu commencé nag def la ñoo tuddee changement de mentalité di xàmme waaw ba ñu commencé xàmme la islam commencé am doole waaw loolu tax ñu ni nit ki daayira boo mënta adhéré wala mbooloo moo mënta adhéré na nga natt sa bopp ndax li ngay soxla ëllëg ci sa bàmmeel ak li ngay soxla ëllëg yowmal xiyaam te mu di leer ndax leer ga am nga ko fa waaw boo ko fa amul lu aada gi rëy rëy lu délégation ba rëy rëy lu rëmbalement ba bare bare ëllëg dara mënu la seede ci sa bàmmeel waaw loolu la yonent bi daan wax waaye da ngay dem ba da ngay xalaat ni nit ki nga yee ko dafa doon farata waaw dafa doon farata waaw dafa doon farata ci yee nit ka ndax kat boo nattee li ñu wax yëpp da ngay gis ni njuumte la ci wàllu xel waaw njuumte la ci wàllu xel dugg ci kuréel goo xam ni doo ci jëriñu sa digganteeg yàlla waaw ndax àdduna lum la mënta jëriñ ci kuréel alal joo fi mënta am daraja juñ la mënta tuddee bés day xëy nga bàyyi ko waaw gis nga ki récolté ay milliards yi milliards denc ko ci compte bancaire tey jii buñ ko tàggee woon amul benn dërëm bu ñuy jël wala 1000 francs ni nu ko nga baale ndax buy dugg si bàmmeelam fii lañ koy bàyyi waaw mën na am sax ñeneen ña mu doon bañ ñu séddoo ko ñoo koy séddoo waaw ak loo fi dajale ci wàllu alal looloo tax ñu ni la ngay yóbbaale ëllëg sa digganteeg yàlla ñu ni lenn rek la mooy leer gi nga xam ni jëriñoo nga ko fi waaw moo tax nit bu nekkee ci àdduna la mu fi war a cultiver mooy toolu lumière ndax toolu lumière boobu meññeent ya moom ngay lekk fii dem bi sa biir bàmmeel continuer di ko dunde waaw leneen lu dellu ci zulmaani yu doo ko yóbbaale leneen lu dellu ci wàllu àdduna it fii nga koy bàyyi waaw kon lu jar di bàyyi xel la looloo tax yàlla ni yonent bi yow kay kaay ma jox la benn pexe rek mu ni ko ban pexe la mu ni ko defal la ñoo tuddee le réveil des consciences waaraate nga kay mu ni ko traité nañ la d'imposteur nee ñu doo yonent nee ñu yàlla mënu la yónni dem na ba waa ahlul kitaab nee ñu boo doon yonent Jérusalem ngay wàcc mënoo fi xëy di wàcc màkk waaw te ñee ñëpp nekk ci ardul xudsi yàlla ni ko kon léegi na nga yeete rek waaw waaye ba mu commencé yeete dañoo mujj nii foog ñu débarrassé wu ci moom ba génne ko màkk looloo tax yonent bi bis bi muy tooñ Ababacar mu waxoon ni Ababacar mii daal suñ ma tànnaloon koo xam ni moo gën a nay rek damay wax ni moom la ñëpp taf seen gémmiñ ne Ababacar li mu def ci diine ñu wax na yonent bi ni waaw parce que Ababacar alalam yëpp yóbbaale na ko ëllëg waaw mu ni moom bàyyi fi dara xamul alalam lu ngeen wax ci diine la ko def ñu ni waaw mu ni yóbbaale na ko waaw mu ni yéen ñi fi dajale nag defe ni dajale googu daf leen di tax du ngeen fi jóge mu ni na ngeen xam ni bés bu ñu leen dencee mu ni bés boobu keroog ngeen di gëj am dërëm ca la ngeen doon dajale waaw à moins que mu ni ko ñu utiliser ko di leen ci defal lu baax looloo tax baat boobu ñu tuddee réveil des consciences ak changement des mentalités mu nekk lu am solo te yonent bi mission ba muy am succès yëpp looloo indi succès mission waaw ndax keroog ba ñëpp yeewoo ca lu ñu wëlbati ko topp ci gannaaw xam ni kat li muy am seen digganteeg yàlla moom moo leen ko mën a indil moom yonent bi ndax moo leen di indil enseignement yoo xam ni yu authentique la te di jóge ci borom bi waaw ñu topp ca gannaaw su ko defee noonu la doxalee mission ba la mu dénkaane woon ci aaxiru zaman ni bu ñëwee it na ngeen ci continuer bu leen ko bàyyi génnul réveil des consciences waaw ndax tey bu ñu waxee fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin muy fàttali dana jëriñ jullit boo xam ni gëm na ngëmam di dëgg nga fàttali ci liy jëriñ nit ñi ba ñuy xalaat ba xam ndax ñi ngi jëriñu seen digganteeg yàlla wala jëriñuwuñu loolu mooy farata bi yàlla nañu yàlla xiir ci boobu yoon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh